وبعد موت زوجها السكران تزوجت خير بني عدنان صلى الله عليه ربنا وسلم وآله وصحبه وسلم وآله وصحبه ومن سمع. وهاجرا في الدين هجرتين جزاهما الرحمن جنتين وعام ند في خلافة عمر. أمنا نسخة يوخ وعام ند أو في خلافة عمر تدامل موغنوير توفيت بطيبة فقف الأثر. وحفصة تزوجت خير البشر بعد خنيس ثم لما أن صدر طلاقها منه بردها أمر وموتها عام الجماعة ذكر. gannaaw bi nga xamee ne jàll nañ ci Khadija ak Aïcha ñetteelu soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moo di Sawdatu bintu Zama. yaakaar naa ci turi wolof yi moom la ñuy wax Sooda ci Sawdatu mii la jóge junjoon nañ ko ci ginnaaw. moom mooy ki nga xam ne dafa mage woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fase woon ko wala mu bëggoon koo fase. riwaaye yi ñoo ci wuute, am na ñu ne da koo fase woon am na ñu ne da koo bëggoon a fase. ala kulli xaal lu mu ci mën di doon mu wax ko ne ko bàyyi ma way di bokk ci say soxna te sama guddi nga jox ko Aïcha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu loolu moo tax suñu borom wàcce loolu wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yassalaha baynahuma sulhan wa sulhu xayr. waaw moom mi ku ñuy wax Sakran ibnu Amr ibnu Abdi Shams moo ko njëkkoon a yor. moom nag mi ngi dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Lu'ay ibnu Ghalib. waaw Lu'ay ibnu Ghalib mi nga xam ne ci maam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, jàngoon nañ ko. foofu lay daje ak moom. moom mi ku ñuy wax Sakran ibn Amr moo ko njëkkoon a yor ni ma ko waxee. Sakran nag ci ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk. ñoom ñaar ñi àndoon nañ gàddaay dem Xabasha gannaaw bi ñu ñibbisiwaat Makka, waaye laataa ñuy gàddaay Madina ci la Sakran boroom këram daal di faatu. bi boroom këram Sakran faatoo gannaaw ba ci la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jël moom Sawdatu mi. waaye nag gannaaw boo xamee ne jël na Aïcha ba noppi. loolu tax li gën a wér moo dina Aïchatu la njëkk a jël ci Sawdatu, waaye nag def du xool ci Sawdatu la njëkke ci Aïcha, ndax Aïcha moom Madina la soog a defe du xool ci moom, bu dee Sawdatu nag foofa ca Makka. loolu tax moom moo ko jiitu. kon Sawdatu mi ngi noonu. nee na wa baada mawti zawjiha gannaaw faatug boroom këram Sakraani te mooy Sakran ibnu Amr tazawajat denc na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xayra bani Adnaani ki gën ci doomi Adnaan yi te moo gën ci mboolem mbindee fi yàlla yépp, nit ñi ak ñudul nit ñépp moo ci gën sallallahu alayhi wa sallam. salla yan doole xéwal alayhi wa rabbuna suñu borom wa sallama tam doole ko kóolute wa alihi ak i ñoom sahbihi ak i saxaabaam. wa man sama ak képp koo xam ne yëkkatiku na maa ngi julli ci moom. mu ne wa haajara gàddaay nañ moom Sakran ak soxnaam soosu te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mujj ko yor te mooy Sawdatu fi diini ci diine hijratayni ñaari gàddaay. jazahuma yàlla na leen fay arrahmaanu yàlla mi aji yërëmee jannatayni ñaari àjjana. ñoom ñaar ñëpp yàlla na yàlla fay àjjana te noonu la demee. ñoom ñaar ñi xanaa suñ borom gën faa yëkkati seeni daraja lañ leen di ñaanal. nee na ñoom ñaar ñëpp gàddaay nañ
ñaari gàddaay yi muy Habasha ak Madina loolu la wax moom Naazim bi waaye nag loolu mel na ne wérut ndax wax nañ ko léegi ne Sakraan faatu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jële ko ca Makka soog koo jël te loolu ca Makka la woon kon Sakraan gàddaayu Madina nee na daal nga ko mën a tawile pour xaw a mën a wéral waxi Naazim bi mooy hijra tey ni mooy seen ñaari gàddaay la boole maanaam gàddaayu ko maanaam ñoom ñaar ñëpp gàddaay nañ kenn ku ci nekk gàddaayu boppam ñaari gàddaay yooyu boo ko boolee nga mën koo waxee ne ñaari gàddaay waaye jubluwut wax nañ ñoom ñaar kenn ku ci nekk gàddaay nga ñaari gàddaay maanaam ñoom ñaar kenn ku ci nekk gàddaay nga rek waaw kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar mas ngaa gàddaay bu dee Sakraan Habasha rek la mas a gàddaay bu dee Sawdatu nag gàddaay na Habasha àndoon ak borom këram Sakraan waaye gàddaay na Madina ànd ak fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk booba itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor nee na wa aama niddin atum juróom fukk ak ñeent fii xilaafati Umar ci xilaafa ak Seydina Umar tuufiyat faatu na bi taybatin ci Tayba muy Madina faqfu na nga xeeñtu al athar jeexit ja muy nettali ba nee na moom Sawdatu mi ngi génn àddina atum juróom fukk ak ñeent ci xilaafa ak Seydina Umar loolu itam boo jàngee bayit wi ci noonu loolu lay nuru te loolu itam lu wax jooju mënta jub atum juróom fukk ak ñeent ci gàddaay gi fekk na Seydina Omar génn àddina bu yàgg waaw Seydina Omar mi ngi génn àddina atum ñaar fukk ak ñeent yaakaar na ci gàddaay gi waaw nga xam ne fanweeri at ginnaaw bi waaw dañuy wax ne wuute da cee am ñenn ñi ne ci jeexantalu xilaaf ak Seydina Omar la ñenn ñi ne atum juróom fukk ak ñeent ci gàddaay gi la li gën a wér nag mooy ci jeexantalu xilaaf ak Seydina Omar la bokk na ci liy gën a wéral loolu mooy li ñu wax ne màggat na ci dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk fekk na mu tàmbalee jëm mag ba moo wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko amatuma soxla ci góor kon moom Sawdatu mel ne tàmbale woon naa màggat ci nekkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi riwaaya nusxa bi ci des bi ma jàngoon muy wa aama nit aw fi xilaafati Omar nusxa boobu day mel ne mooy gën a wér day mel ne mooy gën a wér wa aama nit aw fi xilaafati Omar maanaam nga xam ne day mel ne xilaaf boobu ma wax moom lay nettali maanaam atum juróom fukk ak ñeent wala ci jeexantalu xilaaf ak Seydina Omar ci la génn àddina ok li gën a wér nag mooy ci jeexantalu xilaaf ak Seydina Omar la wa Xafsatun tazawajat xayral bashar baada Xunaysin nee na ñeenteelu soxna bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Xafsatu bintu Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu moom Umar moom Xafsatu mi ngi daje ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci Kaab mi nga xam ne ci maami yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk nga xam ne moom moo gën a jege Sawdatu moomu ci benn maam ndax Sawdatu mi ngi daje ak moom ci lu ay moo jur Kaab moom Xafsatu mi di jege ak moom ci Kaab kon moo ko gën a jege tuuti waaw Xafsatu mi ku ñuy wax Xunays ibnu Xadaafata as-Sahmi bokk ci banu Sahm moo ko njëkkoon a yor léegi moom Xunays ibnu Xadaafata as-Sahmi dafa bokk ci saxaaba yi teewoon xare Badar foofu nag ñu gaañoon ko fa ay gaañ-gaañ am ay jam-jam yuñ ko fa jamoon loolu nag moo ko jàpp defoon ko feebar ba ci la jaare génn àddina moom Xunays mu génne àddina ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël soxnaam soosu di Xafsa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci ay soxnaam yi mu daan jël mooy dañuy nekk ñoo xamee ne ñu am pëstéef lañ wala seeni baay ak yu mel noonu am pëstéef ndeysaan te seeni borom kër faatu ñu jaaxle amuñ ku leen yor mu jël leen ngir yërëm leen bu defee yeneen saxaaba yi mën a roy loolu ci moom waaye mësta takk soxna ngir bànneex rek mukk
déedéet ndeysaan dañ ci nettali lu yéeme ci jël gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël dañuy wax ne Umar radiyallahu anhu dafa ñëw ci Abu Bakr di ko jaay Xafsa maanaam di ko wax ne ko dama bëgg ma may la ko nga def ko soxna Abu Bakr tontuwu ko daal di noppi tontuwu ko dara mu daal dem ca Ousmane ibnu Affan wax ko Ousmane ne ko dinaa ci xalaat beneen bis ñu dajawaat Ousmane ne ko xalaat naa ci de waaye li ma gis mooy déedéet mooy ne duma ko jël ñu teg ci ay fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jël gannaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ba noppi ci la Abu Bakr radiyallahu anhu dajawaat nag ak Seydina Omar daal di ko Omar ba nga ma waxee ne kaay ma may la Xafsa te tontuwuma la woon xanaa mere woon nga ma de Omar ne ko ah kay mere woon naa la kay mu ne ko li tax tontuwuma woon de moo di ne damaa yëgoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy wax te it jaaduwut ci man may siiwal sekkare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne bu ko jëlutoon rek ma jël ko bu wëyalutoon ngoro gi rek ma jël ko Abu Bakrin wax ko loolu nettali bi lu yéeme la waaye dañ ci dégge yu bari ndeysaan moo di ne nit ki sañ naa am na sañ-sañ wala sax dees na sopp wala rafetlu muy jaay doomam wala magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen maanaam bu fekkente ne am nga doom wala mag wala rakk yoo xam ne soxla na boroom kër nga xool ko am yaakaar te it boo yaakaar nga xool diine jiital diine ak pësteef te bañ a xool xaalis nga xamal ko ne koy dama bëgg kër bu la juboo ma jox la diw loolu danañ ko dégg ci xadis bi comme noonu Seydina Omar def te gis nga ko ba muy tànn ña am pësteef te baax ñooñu la xool dégg nañ ci itam kilifa ni mu war a taxawoo ab jigéenam ni mu war a taxawoo doomam ju jigéen ba bu borom këram faatoo bu mu ko bàyyi rek muy xoole waaye na fexe ba wutalaat ko mu am keneen dégg nañ ci itam pësteef lim mën a may nit ndax Seydina Omar radiyallahu anhu dafa amoon pësteef wutal ko ku baax far yàlla def mu jot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ak mbaax ci moom la dëppe waaw ak mbaax ci moom la yam mbaax gu doomu aadama di wane rek ci moom la yam loolu pësteef moo ko may waaw amoon na pas-pas jox ko Abu Bakar wala Usmaan far yàlla def pësteefam boobu dimbale ko ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ ci ne nit mbir mu la ñor dee ko nëbb maanaam agit ne gor piir day am secret comme Aboubacar nii mu def nga xam ne xam na dara ci ngorog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nangu cee wax dara loolu mën a wattu secret mënu koo weesu te gis nga ko leer na ko ne bu ko waxoon Seydina Omar du ci doxuk yàq mooy wane ne nëbbu nekkul na ngir bañ ak yàq kese la sax waaye nëbbu rek dafa baax ci mbir ak luñ la wax loowul bu ko wax bul def loo jot waxee ko ndax moom boobu mënoon na koo wax ñu koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci doon wax ñaar ba dégg nañ ci ne loo xam ne ñun dañ koy garaawal lu bare bare garaawut muy sab xarit wala sa mag wala sa rakk doon ngoro fenn te sottiwut nga ne man duma fa demati ndax Aboubacar da ko wax ne ko bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlutoon ma jël ko kon mooy wane ne sab xarit wala sa nit wala sa kilifa sax bu doon ngoro fenn te sottiwut yow man nga koo jël kum xas jël ba noppi kay la ñuy wax xëy na ne jëlaat ga mën naa ne waaye kum doon ngoro ba caag mu bàyyi ko wala ñàkk gaa sotti daal xëy na te it lu yooyu de ñàkk gaa sotti day nekk lu yàlla di dogal rek léegi kon bu mu tax nga ne dootuma ko jëlati yooyu ñun dañ koy aadoo waaye liñ ci lii nag day mel ne da koy weddi dégg nañ ci itam Omar dëggu gi mu dëggu ba bi ko Abubakar ne ko merewoon nga ma mu ne ko waaw merewoon naa la kay ndeysaan dëggu wax li nekk ci moom rek ak mbir manam demee woon ndeysaan dégg nañ ci ne
nit ñu baax ñi bëgguñ ku leen di gàntu ndax Seydina Omar gàntu gi ko Abubakar gàntu ak ñàkk gi mu ko ñàkk faale noonu nuru ko gàntu loolu moo taxoon mu mere ko waaw loolu moo taxoon mu mere ko dégg nañ ci itam ne ku nar a ñaaw ci yow njort wala koo xam ne nar na laa jàppal loo xamee ne seytaane moo koy yàqi seen diggante nga toog leeral ko ne ko yow kat acte sàngam ba ma def jubluwuma ci lii leer na la ne am na nu mu ko gisee noo xam ne du noona te ak yàq mën na caa xewe nga toog leeral ko nag ba lépp leer loola moo gën. loolu danañ ko dégg ci xissa bi ndax Abubakar ba mu imaginé ne Omar war na ko cee mer rek da koo laaj ne ko xanaa mere woon nga ma ci bi mu noppee leeral ko nag li taxoon mu def loola li taxoon faalewu ko ngir bu ko mere woon itam mer ma daal di dañ loolu tamit danañ ko ci dégg. moom Xafsatu mi bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoree am na jamono boo xam ne da ko wàccoon bi mu ko wàccee Jibril dafa ñëw ci moom ne ko sa borom nee na mi ngi lay digal ne na nga jëlaat Xafsa ndax moom kat ku mën a woor la ku mën a julli guddi la te it sa soxna lay doon ca àjjana kon na nga ko jëlaat waaw tax mu ne wa Xafsatu bintu Umar ibn Xattaab waaye nag bu ñuy wax Abu Xafs muy dàkkantal Seydina Omar nekkul ne moom Xafsatu mii lañ ci jublu déedéet Xafsatu bii day am taa Abu Xafs bi ñuy dàkkantalee Seydina Omar nag du am taa waaw Abu Xafs googu liñ ci jublu mooy wane njàmbaaru Seydina Omar ndax Xafs day firi gaynde gu ndaw kon buñ ne ko bàyyi gaynde gu ndaw mooy yow gaynde nga rek ndax bàyyi gaynde moom gaynde lay doon kon mooy Seydina Omar la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wane ak njàmbaaram tax mu dàkkantale ko Abu Xafs waaye nekkul ne Xafsatu mi lañ ci jublu tazawaja denc na xayral bashar maanaam sëyi na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baada Xunays gannaaw Xunays ibnu Xadaafata as-Sahmi thumma lamma an sadar topp ba mu tukkee talaaquha am fase minhu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam umir digaleef na ko bi raddiha ci mu delloo ko mu fay la ko wa mawtuha te ak faatoom moom Xafsatu zukirtu def na ko amal jamaati atum dajaloo ma waxtu wuñ ko waxee rek mooy atum ñeent fukk ci gàddaay gi mooy at mi nga xam ne ci la nit ñëpp dëppoo ci jaayanteeg Muawiya gannaaw boo xam ne Alxasan ibnu Ali mooy Xasan doomi Seydina Ali radiyallahu anhu jaayante ak moom bàyyee ko yëf yi ci la ñëpp jaayanteeg moom jàmm daal di am coow ya amoon yëpp daal di jeex loolu mi ngi am ci atum ñeent fukk ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at moomu ci la génn àddina moom Xafsatu